بعد العزبلة وبعد البسملة وبعد الحمد لله وبعد الهوقلة بيوم ثلاثاء ينخاد لي فتح الغيوب من عليم تعليمه لخاد أفدد عدم man ak njaboot gi ñëpp war di settantal te xam ne képp ku falu dañ laa fal ñii amee sant wi yàlla jaarale leen fii moo xam ñi fi nekkul moo xam ñi nekk fii xalifa bi di Muhammadul Muntaqa moo leen tuddee goney àjjana zu tuqa alwil daanul mu xaalidun la leen tuddee kon amu ci kenn kuy gajadam bay buudee boo dee ndaw ñu tudde la gonek àjjana am na lu la war ci góorgóorlu ndaxte dana waral sag maas man laa roy ci jëf ju baax ginnaaw boo ko yéenee ak it di wax lu baax bu dee mën a jëwriñ ji ak ñi ma àndal ñoo ngi dëkke tooñ ku tedd ki di nuy baal waaye lu nu góorgóorlu rek nan ko xeeb waaye di nekk rek di lekk yàpp mbaa ceeb loolu taxul yàlla indi na àdduna jaamu koo tax mu indi na fii ci àdduna kuréel bi nu njëkk a wax mooy diiwaan jóge ci ki doon kun fayakun di l'absolu as-saalihu Cheikh al Khadim ab joxañam lu leer la ci Cheikh al Khadim diwaanu sulkul jawaahir moom la jëloon ni ma na mbooloo mi tudd nii waaw loolu la waxoon Hizbul Haq ñëw ba ci Bàmba fépp ñu koy tasaare nu ne ba mu daj fépp an na xamaat muqaddasa al awlaad yu diiwaan bi ñépp nekkoon ñu diwaat birki Dembo Njaay ñépp ko dégg alxadimiya Sénégal gépp ko dégg xalifa bi feeñal ci lim ci feeñal mu mel ni fatal gu ma jox ak ay bal waaye loolu yépp daa jar settantal bala nga ni naam na fa mbir danga koy tal nanu ko tëdd ki baaxe rek jéem a gore ci wéral suñuy cër rek ba ñu mën a jëm fu sori réew mi nag dafa am lu mu laaj ci kanam moo tax ñëpp war a waajal la ca kanam penk lañ koy tàmbalee ñëw soowu aw yoon ku cay jaar faw danga naan ca coowu dafa am lu ñuy tuddee route nationale dafay am ci village yi am ci régional maanaam ni département amee ni la région amee ni commune amee itam ni la village amee li ma bëgg a wax daal képp ku dëkk ci réew mi war nga noo bàyyi xel ci sunu réew mi révolution pacifique moom la ñu wax amul xuloo amul xeex lii la ñu wax soppi ba mu gën a baax la ñuy waajal yal na yàlla def ñun ñëpp ñu gën koo tal